yow par rapport ak li nga xam ci géopolitique bi Netanyahu moom fan mooy àppam maanaam lan mooy àppu Netanyahu pour mu bàyyi jaay doole bi ndax li muy def métti na loolu waaye waaw maa ngi jégg jaajëf jaajëf Hilaire bon xam nga nit booy wax moom ñetti catégorie nit ñoo lay déglu kenn ki moo la raw lépp loo nar a wax xam na ko nu raw ni nga ko xamee balaa nga koy wax xam na ko keneen ki yaag moom yéen a tolloo lépp looy wax xam na ko comme ni mu ko xamee mënoo wax lu bees ci ay noppam keneen ki yaa ko raw daf lay déglu pour jëriñoo ci yow soit nga gindi ko soit nga réeral ko moo tax sooy waxtaan ak nit yow yaay xool naka ngay doser sa wax ba kenn ku nekk ci ñetti ñooñu noonu mu am ci cëram léegi nag doone da ngay wàccee sa niveau pour tolloog ki ngay waxal bu fekkee moom dafa nekk ci bassesse maanaam il faut pas descendre trop bas si ton adversaire est assez bas doo wàccee sa bopp parce que sa adversaire dafa suufee déet yow bu boobaa ñi lay déglu ngay wax ak mais waxatoo ak sa adversaire moom da nga koy bàyyi mu def ay bassesse am ñi leen di déglu danañ gis bassesse bi yow soxlawul nga koy wane ñi leen di déglu am nañ ñett ñi ma la wax ñoo ci nekk danañ ko gis su ngeen xoolee Vladimir Poutine man looloo tax en politique mu neex ma maanaam il ne se rabaisse jamais lorsque son adversaire descend assez bas boo xoolee du tontu Donald Trump wala Emmanuel Macron wala kenn ci leader européen yi suñ nekkee di def ay déclaration yu jot ay di wax ay sottise du leen tontu mukk par contre suñu waxee lu sérieux suñu waxee lu kii dana leen tontu donc voilà loolu la rek kuy xaar ci man pour ma nekk di def yenn yi gars yi di def nii wax dëgg yàlla bon peut-être mën naa ko bàyyi ñeneen comme ni ko Malado waxee woon démb ñu bàyyi leen ñu kaaf yaa xaw ma lan am na ñeneen ñu mën loolu. quant à Netanyahu de kenn mënul ci moom dara parce que ñi war a mën ci moom dara wax naa leen ko fi ay yoon du benn du ñaar ñetti catégorie ñetti acteur la benn acteur bi moom lay jàppale mooy Amérique chaque jour pare na pour jàppale ko quoi qu'il en coûte. beneen acteur bi am na levier de pression te mooy réewu arabo musulman yi parewuñ pour utiliser ko préféré la ñu nekk ay jaamu Amérique. beneen acteur bi mooy Iran doo leen comprendre te ñett ñi kese ñoom ñoo mën a tere Netanyahu li muy def maanaam jël ay folot yi di dem ne da ngay dem Gaza wala nangam xam nga mission la boo xamante ne ba nga koy commencé xam nga ni ça va échouer ba nga koy tàmbale. parce que non seulement média yi la war a waneel sa mbir mi ak nangam bu dee ci Occident la média yi yëpp ils sont pro-israéliens wala à 90% ils sont pro-israéliens suñ la mënee diaboliser dañ koy diaboliser suñ la mënee invisibiliser dañ koy def. ñaareel bi réew yi nga jugee amul ci benn réew wala benn réewu jullit ci réew yi ngay romb buy paree jël ay bateau de guerre am wala ay frégate am wala ay corvette wala ay croiseur am ne daf lay escorter. foloti boobu noonu Grèce la jógee Espagne xaw ma fan ak fan mais romb nañu Turquie longé nañu les côtes égyptiennes algériennes et tout kan ci ñoom moo jël benn benn navire militaire ne dafay escorter loolu kenn defu ko donc dañu seetaan ne te xamoon nañ ne Netanyahu du leen bàyyi ñu yegg loolu. ça se savait comme ni nga xamee ne le soleil se lève su fekkee nii lañ bëggee àdduna bi demee nañ ko seetaan mu dem les occidentaux yi woote moral te lii mooy ñoom yéeféer yeeg ñoom yeneen diine yeeg ñoom nangam ñuy wax ay standard de moralité y compris parmi les musulmans mais li may wax ni surtout les occidentaux ñoom ñuy wax les standards de moralité ñoom ñooy soutenir génocide bi tey c'est eux qui sont derrière Netanyahu. donc ils n'ont plus rien à dire mettons man affaire Palestine comme li ma ko yàgg a waxee du ma ko wax en tant que mbiru diine parce que loolu leneen la dañ koy xool question humanitaire ni muy xewee ci Palestine noonu lañ ko war a ñaawloo ci Congo noonu lañ ko war a ñaawloo ci Soudan noonu lañ ko war a ñaawloo ci Venezuela noonu lañ ko war a ñaawloo ci Cuba noonu lañ ko war a ñaawloo ci Haïti noonu lañ ko war a ñaawloo ci Érythrée noonu lañ ko war a ñaawloo ci Somalie noonu lañ ko war a ñaawloo fu mu mënti am ci àdduna bi mais proportion bi mu am ci Gaza dafa ëpp
léegi nag bu fekkee yow Iran xam nga ni équilibre de la terreur mën na équilibrer mbir mi te am nga moyen maanaam tey jii Iran 450 kilos uranium enrichi yi mu am mën na cee defar 10 têtes nucléaires lu mu gàtt gàtt 10 têtes te waxuma la 10 têtes nucléaires waaye benn tête nucléaire soo ko amee tu fais l'équilibre de la terreur avec ton adversaire en tout cas Israël parce que 22 000 kilomètres carrés soo ko dóoree benn tête nucléaire tu rases le pays pratiquement. Israël parce que 22 000 kilomètres carrés soo ko dóoree benn tête nucléaire tu rases le pays pratiquement. mën a am bombe nucléaire depuis 2003 depuis 2003 Iran am na capacité bi maanaam su ko bëggoon 2003 2005 Iran defar bombe nucléaire parce que le projet Hamad bi ñu koy étudier c'était en 2003 ci lañ ko suspendre gis nañ faisabilité bi gis nañu proportion yi gis nañ problème yi les inconvénients les bénéfices les nangam après ñuy conclure affaire bi teg de côté kon su bëggoon na équilibrer mbir mi mënoon na ko équilibrer te xam na ni ñu ko war a équilibrer et pourquoi ils l'ont pas fait bu fekkee ay missiles ay nangam la ay drones gis nga ne les missiles et les drones ils sont pas assez pour dissuader les agresseurs d'autant plus que missiles yi ngay defar yow yaay wax politiquement que ne da ngay limiter say portée de missile à 2000 kilomètres maanaam c'est l'acteur le plus incompréhensible ci équation bi lii wax naa ko ci sama live samedi c'est l'acteur le plus incompréhensible Iran am na capacité tey am missile 10 000 kilomètres missile intercontinental seen version Xorom Shah bi Xorom Shah 4 bi suñ ko modifié mën na nekk missile avec MIRV maanaam multiple targeting independent xaw ma lan mën na def buñ ko defee Xorom Shah 5 avec quelques modifications mën na def 10 000 kilomètres lu leen ko teree def c'est des raisons politiques pour ne pas fâcher les occidentaux pour ne pas fâcher les européens ñoom ñoo koy wax maanaam même missile Xorom Shah 4 bi actuellement amoon nañu possibilité def ko 5000 kilomètres par exemple nga xam ne dana leen permettre ñu mën a frapper la base de Diego Garcia bi nekk ci océan Indien bi nga xamante ne foofu la américain yi di stationné seen bombardier stratégique yi wala une partie de seen bombardier stratégique yi mënoon nañu def 5000 kilomètres missile bi ils l'ont pas fait loo bëggati maanaam ils ont élu des présidents yoo xamante ne jamono Hassan Rouhani il coupait les budgets ak subventions yi ñu waroon a am pour des études ak tests ci wàllu hypersonique muy couper budget bi di bloquer affaire yi et il était le président pendant 8 ans di négocier ak occidentaux yi di leen wan comment contourner le guide suprême nan ngay bëgg ci traître yu mel ni bi Donald Trump rayé Qasem Soleimani bi Amérique bi iranien yi di riposter ils ont lancé 20 salves de missiles wala 20 missiles benn salve de 20 missiles seen ministre des affaires étrangères bi gaawantu dem bind ci Twitter l'Iran a conclu sa réponse et maintenant on se limite à ça on se contente à cela lan nga bëgg ci traître yu mel ni lu dul nga war leen a wékk wala nga war leen dugal ci puna tàlle des traîtres à la nation comme ça ñu jugee foofu am Ibrahim Raïsi au moins Ibrahim Raïsi bi mu fi nekkee les choses revenaient un peu au sérieux ñu seetaan ba ñu rey ko il devait être moom moo waroon a nekk guide suprême bu xamee ne jugee fii moom moo ko waroon a succéder bi ñuy fal ñu falaat traître bii nii biñ ko falee ci la problème yi gën a takarnaase rey Hassan Nasrallah daaneel Bachar el-Assad massacrer Gaza def yu kenn xamul attaquer Iran li xew ci nguuru Masoud Pezeshkian mi ci 1 an yi mënul woon na xew ci jamono Ibrahim Raïsi impossible mu xew parce que Masoud Pezeshkian dafa ñëw commencer limiter subvention ak budget bi nga xamante ne ñoom ñooy les forces al-Quds ñu doon soutenir Bachar el-Assad mënatuñu woon na soutenir Bachar el-Assad comme il fallait lañ doon soutenir Hezbollah ñi ngi amoon projet pour suppléer leen ak ay missiles Fatah 110 ak 313 mu arrêté loolu maanaam gën a vulnérabiliser Hezbollah par rapport ak kii et lan moo ci topp décapité nañ Hezbollah daaneel leen Bachar el-Assad actuellement Syrie duggaat na ci escarcelle Occident gis nga alxuraan daf la kaa waxoon bu yàgg ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum li leen dal ci musiba lu ci bëri yéen a koy yóbbee seen bopp
bref actuellement européens yi wala occidentaux yi ñi ngi jël beneen stratégie pour gën a affaiblir Iran parce que naka ngay gisee nit koo xamante ne dafa jugee ci guerre 12 jours nekk ci war a reconstituer waat ay force am nga imposer waat ko ay sanctions maanaam objectif bi nekk ci européens yi ñi précipité imposer waat sanctions yëpp mooy naka la ñuy xojee Iran économiquement ba du mën a reconstituer waat ay force am pour que buñ ko bëggee attaqué waat fekk mu gën a lompoñ lii kese la du moment que ñu ngi bàyyi Israël moom tinki ay loxoom chaque jour ñu ngi koy jox ay armes kullu yawmin maanaam France lam doon supply Israël ci ay armes dafa yokk à 104%. te ñoom ñooy naafeq yi taxaw naan ay dañoo reconnaître Palestine reconnaissance boo xamante ne ce n'est que de nom amul ambassade amul sanction contre l'oppresseur amul nangam amul benn pression booy def alors léegi bu fekkee ne yow gis nga li amoon Syrie xam ne Bachar el-Assad pour ñu daaneel ko ginnaaw bi Russie intervenir ak Hezbollah ak Iran occidentaux yi xam nañ ne avec les takfiristes yi ñu formé woon jëlee leen fu nekk ci àdduna bi c'était impossible la mission était déjà en échec la mission avait échoué 2015 intervention wu Russie ba 2023 occidentaux yoo xam nañ ne mënatuñ ci woon dara demoon nañ ba ñàkk yaakaar mais lan moo leen dimbale mooy sanction économique yi ñu tegoon Bachar el-Assad ak Syrie affaire bi dem na ba agoniser l'économie syrienne demoon na ba asphyxier les Syriens mënatuñ ci woon dara corruption bi bëri généraux yeeg nangam ku nekk est corrompu moo tax bi ñu jugaatee def benn attaque rek affaire bi réussir c'est leur stratégie maanaam suñ la bëggee attaquer militairement xam ne mën nañ ci am difficulté dañ lay jéem a sanctionner économiquement ba lompañ loo sa économie xiifloo sa population fexe ba sa militaire yeeg sa haut gradé yi corruptible parce que koo xamante ne ni fi mu toll nii mu ngi am problème mu am benn 50 000 francs ci Sénégal exemple boo ñëwee jox ko benn $25,000 su amul ngor ak éthique dëgg jënd nga ko ku am problème mu 50 000 nga jox ko $25,000 te loolu du dara pour ñoom donc noonu la ñu def Syrie corrompre ñi ñu waroon a corrompre ñëpp ba bi rebelle yi jugaatee daanaka l'armée syrienne n'a pas combattu benn jug la ñu def en une semaine Bachar el-Assad daanu vous voyez léegi loolu la même méthode boobu même modus operandi boobu lañ nekk bëgg a dox ak Iran jugee na ci guerre 12 jours fi mu toll nii ñëpp xam nañ ne Iran am na ay pertes yu bëri war naa reconstituer ay forces am tegaguñ ci 2 mois nga imposer war ko ay sanctions ak ay embargo te sanctions yi ñu ko teg fi mu toll nii bokk na ci ay sanctions ci wàllu pièces détachées ci avions yi pièces détachées ci wàllu composants missiles yeeg yu mel maanaam lépp luy mën a may Iran mu constituer ay forces am nga xañ ko ba pare teg ay sanctions économiques aussi ci wàllu pétrole beeg gaz beeg nangam ak nangam pour que population bi sonn militaires yi seen salaire yi daanu xaalis bi monnaie bi dévissé wu perte valeur am ba ëllëg suñ ñëwee bëgg a corrompre ay dirigeants iraniens suñ leen tegalee te xam nga ne li mën a sauver sa réew mi actuellement mooy uniquement nga am arme nucléaire amul leneen lu la mën a sauver soo yaakaaree Russie du la dimbale lii wax naa leen ko fi ay yoon depuis ñaata at Iran mu ngi bëgg a jënd ay Sukhoi 35 Russie bañ ko koo jaay pour ne pas fâcher Israël depuis ñaata at Iran mu ngi bëgg a jënd S-400 Russie bañ ko koo jaay pour ne pas fâcher Israël du moment que jaay nañ ko Inde jaay nañ ko Arabie Saoudite jaay nañ ko Turquie et fi mu toll nii sanctions yi ñu teg semaine passée même Turquie bokk na ci pour wan la l'hypocrisie de certains pays musulmans actuellement Turquie bokk na ci ñi sanctionné Iran gelé ay avoirs am du moment que Russie ak Chine nee na ñoom duñ sanctionné Iran parce que reconnaître wuñ sanctions yi mais Turquie moom mu ngi sanctionné Iran ak yeneen dëkk ci dëkk jullit ñi ñu ngi sanctionné ñu ngi imposé Iran ay sanctions te ñoom ñoo la gën a xam ne sanctions yi ñuy imposé Iran ça ne bénéficie qu'à Israël à terme Turquie amul benn sanction bu mu teg Erdogan bu mu teg kii kon Netanyahu amul benn sanction bu mu teg Israël su amee wax leen ma bii la fi may wax ak yéen nii barki démb Turquie annoncé na ne que dafay geler mboolem avoir iranien yi
pour se conformer aux sanctions des Nations Unies contre l'Iran. Vous voyez un peu. Et après bu ñu ñëwee ñun ñooy nekk di jooy naan ay réew jullit ñi réew jullit ça n'existe pas c'est maanaam c'est de l'utopie. da ngeen koy xool ci lii di am fii ci panel yi li ñu fi doon wax li fi ñoom Adama ak ñoom Mohamed doon wax suba ak léegi bu ñu ñëwee jullit ñi ay nit ñu ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah ñooy taal seen panel dem di saaga Mohamed di saaga Cheikh Baye di saaga nangam te buñ leen terrain baa ngi noonu ñëwal jàkkaarloo nga waaf fay sa connexion. À un moment donné doo xam man xam naa problème bi fi mu jógee ndax dëgg yàlla xam naa ko mais du ma ko wax ci publiquement ñi may jàngal ci alminhaj mën naa leen ko jàng mais problème bi dafa sori maanaam fi mur bi xaree ba si ndax yi dugg fi ak unku yi dafa sori parce que tolloon nañ jamono ci l'islam am kuy xeex ak moromi jullitam moment bi muy xeex ak moromi jullitam muy dem di fay waa empire romain d'Orient di leen fay jizya pour mën a nekk ci jàmm par rapport ak romain yi mën a concentré wu ci xeex bi muy xeex moromi jullitam comme lii xew nii rek tey ay nit yu dem taal seen live pour ñu nekk ci jàmm pour mën a attaquer Mohamed ak Cheikh Baye dem di neexoo ak ay kémit wala di may ay kémit ay fleur wala di leen supporter dara beesu fi so léegi Netanyahu buñ yaakaar ci moom ne kenn dina ko mën a arrêté allahumma illa xëy na ci mën a arrêté Netanyahu mooy le public israélien maanaam famille wu otage yeeg famille wu nangam yi nekk di manifester te loolu c'est très marginal en fait maanaam la population israélienne ils sont derrière opération yi Netanyahu def à 80%. À 80%. te ñoom xëy na rek ñoom rek ñoo mën a def kii ndax ñeneen ñi ils se sont tous couchés c'est de la lâcheté pure et dure côté bële seen gouvernement bi fi nekk c'est des traîtres à la nation bu kenn yaakaar ku nekk daal yaa ayyuhal lazina aamanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum mais il fallait savoir que politique wala géopolitique nii la maanaam kenn du la may dara mbir mi bras de fer la amul ku lay yërëm di la bàyyi ci jàmm dañ lay ragal bàyyi la ci jàmm wala ñu xemmem alal ji nekk ci sa loxo bàyyi la ci jàmm lii wax naa leen ko fii depuis des mois voilà kenn du ne non réew sàngam dafa néew doole xaar ñu yërëm ko bàyyi ko ci jàmm buñ ko attaqué soo fi wanee benn signe de faiblesse dañ lay écraser jàll jungle la animaux yu mag yi dañuy lekk animaux yu ndaw yi c'est ça la géopolitique elle est cruelle donc il faut être cruel comme ñoom il faut avoir les muscles très durs pour se faire respecter Poutine li mu nekk di def nii ngeen yaakaaroon ne s'il n'avait pas les muscles bi mu wane woon en 2018 avec ses nouvelles armes maanaam bras de fer bi mu leen imposé en 2022 en 2018 la leen ko annoncé woon ba tax na coow li ñuy coow yëpp sanctions yi ñu koy teg ak li ñuy aider Ukraine yëpp ba léegi bant bu gudd la ñuy laalee Poutine ba léegi mais imaginez un instant bu fekkoon la Russie était aussi faible que ni mu menoon ci dans les années 2000 dans les années 2005 wala dans les années 90 konoon occidentaux yi écrasé nañ ko bu yàgg parce que y avait des plans bu ngeen ko tàppee léegi di ngeen ko gis y avait des plans yoo xamante ne CIA ñoo ko tegoon ci décomposer la Russie fractionner ko ci plusieurs pays fractionner la Turquie fractionner l'Arabie Saoudite fractionner la Chine mooy problème mu Tibet bi problème mu Ouïghour yi ngeen di dégg ak yooyu noonu yëpp manipulation yooyu la moo tax ngeen gis Xi Jinping ci mois bii ñu génn bi muy def défilé militaire am bi moom tamit mu wane ay musculam arme yi mu wane Donald Trump ci boppam moo xëy bind ci kiyam ne nelawuma damaa fanaane seetaan défilé bi pour xool arme yi donc la Chine aussi montre les muscles parce que xam na fi gars yi jëm ak ñoom problème mu Taïwan beeg problème mu Ouïghour yi yëpp seen projet à terme mooy di fractionner la Chine décomposer ko à plusieurs parties pour affaiblir ko amoon nañ plan bi ci Russie tapez ça sur Google vous allez trouver des articles sur ça et même des images illustratives yu koy wane ak ay drapeaux yenn réew yi léegi ku ñàkk fayda nag yow Iran xam nga loolu gis nga li ñu def Kadhafi gis nga li ñu def Saddam Hussein
boo ñàkkee fayda toog fii naan ay non sama diine moo ma tere nucléaire toogal foofu ba xam ndax sa imaamul mahdi bi moom mooy ñëw sauver la. lenn rek moo mën a lijjanti problème bi mooy Iran def test nucléaire et tout le monde va se calmer. Tout le monde va se calmer tant que Iran defu ko à terme mën boo moytu changement de régime moo fay am. Ils vont traîner les gens là dehors comme ni ñu defoon Kadhafi du ñu neex ñun ñëpp kenn bëggu ci loolu mais dafa am ay évidence yoo xam ne li français yi il faut se rendre à l'évidence dafa am foo xam ne boo fa toll il faut se rendre à l'évidence suñ ne la lii poson la soo ko lekkee da ngay dee sëriñ bi nga jël poson bi di lekk soo dee yaa rey sa bopp yoonu yàlla nekku ci yaa ko sooke ndax xamoon nga ne dafay lor nga def ko lii fetal la soo ko dóoree sa bopp ci bal ci soo ko dóoree sa bopp ci bopp wala ci kër da ngay dee nga jël ko di ko def naan non yàlla baax na da ngay faatu fa yàllaahu saay kon yow Iran xam nga ni lii mën a garantie sa survie mooy test nucléaire nga taxaw naan non fatwaawu Khamenei wala fatwaawu Khomeini toogal ba Khomeini dekk ñëw dimbale la ci fatwaamam bi. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu tollee ci moment bi yàlla daf ko ne uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. yonentu bi toogul tàllal ay loxoom dafa dem jële ay jaasi xeex ak maamu yéeféer yu bon yi nekk fi tey su fi nekkoon di wane ay mbaax mooy li ma leen doon sànq nekk fi di jaay ay complexe d'infériorité non man yërmande la non yërmande non dañ koy écraser mu jeex. man ndax jour bi yonentu bi di génn màkk amul kenn ci maamu yéeféer yi nekk fii tey ku waxoon ne képp ku ma indil Muhammad vivant ou mort ma jox la téeméeru gëlem man ndax loolu amul woon jàngu leen ko ci seen téere yi. donc il cherchait à le liquider suñ mënoon a am accès ci moom lu taxoon mu wax Seydina Ali na tëdd ci lalam bi suñ mënoon na accès ci moom yonentu bi message am du yegg. ñaata empoisonnement lañ ko jéem a def ñaata yoon lañ takk xare ñëw pour faagaagal ko ñii ñëw fii di la wax ay moral diine l'islam xeex l'islam moo tey seen maam yi démb dañoo takkoon xare ñëw attaqué si yonentu bi pour faagaagal dëkkam. xare xandaq lan moo ko waral ñan ñoo takki woon xare ñëw ndax yonentu moo takkoon xare génn dañoo ñëw fekk si ko biir dëkkam ñëw pour attaquer ko maanaam surtout ñuy ñëw tey di la jaay la moral nan laay non moral diine l'islam diine xeex la ñoo tey luy sa standard de moralité yow. xare Uhud lan moo ko waral ñan ñoo takki woon seen xare yi génn xare Badar lan moo ko waral ñan ñoo takki woon seen xare yi génn indi seen junju ngi naan tey ñu dem rey Muhammad naan sàngar ci kaw ci buntu dëkkam ba tu seen maam yi la woon ñoom Abu Jahli nag ñoom Walid ibnu Mughira ñoom ñoo ko defoon. léegi yéen amu leen complexe ci ñooñu solu leen ay niqaab génn rus di raser les murs ngeen bëgg ñun ñi nga xamante ne suñu yonent bi dañ koo tooñ ñëw attaqué ko mu def légitime défense ngeen bëgg ñun ñuy raser ay murs contre vous ngeen teg ko fan. so la parenthèse est fermée. yàlla dafa bëgg nit ku am fulla jullit dafay am fulla ki fayda. Iran dafa ñàkk fayda ci li muy def lu bëree bëri mais est-ce que gis ngeen kenn ku attaqué Pakistan Amérique dof-dofloom gi mu doon def après 11 septembre 2001 ndax gis ngeen dof-doflu googu mu boole ci Pakistan ngir yàlla sëñ bi seen dof-doflu gi yëpp ndax gis ngeen ñi boole ci Corée du Nord. boo amee benn tête nucléaire tu es sanctuarisé kenn du la boole ci dof-doflu yi dañ lay teggi comme ni ñuy teggee gaynde yow nga xam loolu nga am capacité pour am arme nucléaire depuis 2003 nga taxaw naan ay fatwa imam Khomeini. man fi ma gën a critiquer Khomeini du ma wax fi ma gën a bañee jëfam jooju parce que du maasum pour man mais fi ma gën a critiquer jëfam mooy Khomeini li taxoon mu jël fatwa boobu décrété ko mooy occidentaux yi surtout Allemagne ñoo fournir woon Allemagne ak France ñoo fournir woon Irak ay armes chimiques ñu attaqué Iran ak armes chimiques rey ci des milliers de personnes civiles et militaires yow Khomeini bi nga gisee loolu lan moo war a nekk sa taxawaay Khomeini dem jël fatwa ne waaw moom il s'interdit d'avoir des armes de destruction de masse parce que l'islam daf koo bañ. man je pense que Khomeini foofu peut-être xelam daf koo tàgg woon en fait mais su doon man la à sa place nga utiliser arme chimique contre sama réew ma gis destruction yi mu def foofu laay gën a mën a lijjantee am arme chimique pour protéger sama bopp ëllëg man tamit
mais xaw ma lan la Khomeini naanoon jour boobu ba muy jël fatwa bu mel noonu wax dëgg yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal dugal ko aljana mais dëgg yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal dugal ko aljana mais dëgg yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal dugal ko aljana mais je peux être très critique envers les Iraniens malgré que sur le plan géopolitique ñoom laay supporter ci seen yenn yu bëri mais yenn démarches yi doo ko comprendre yow su ma xamee ni li nga ma def ci ñaawteef doole sàngam bi nga am moo la ko may man naa dem uti doole googu noonu pour mën laa dissuader pour doo ma defaat ñaawteef mais du ma tere sama bopp ne non am doole googu baaxul sachant que fatwa wu Khomeini pour interdire les armes nucléaires du tere am ñu am arme nucléaire parce que sa fatwa ça n'engage que toi maanaam Khomeini dafa jéng boppam jéng Iran waaye jéngoo Israël jéngoo Amérique jéngoo Corée du Nord jéngoo Pakistan jéngoo Russie jéngoo Chine ñoom ñëpp am nañu ay armes nucléaires kon yow sa bopp kese nga jël chaîne ba mu dëgër nga jéng takk say loxo takk say tànk teg loolu du xaru la wax dëgg yàlla suicide géopolitique la et géostratégique parce que moment bi ngay interdire sa bopp pour am ay armes de destruction de masse Israël am na arme nucléaire ñi am arme chimique ñi ngi kon ne conserver seen arme chimique yow nga jël sa bopp takk ba mu sell di jaay maa baax takk sa bopp ak chaîne ba mu dëgër jéng teg lu ñuy def lu dul ñëw bismillah allahu akbar indi la may wax xame ne moom tamit ñëw au lieu mu dindi fatwa boobu noonu parce que mënoon na koo révoquer moom mu ñëw gën a dëggalaat affaire bi c'est quoi ces bêtises là wallahi doo comprendre léeg-léeg chaque jour sooy wax di jéem a répéter pour comme li Marcas doon wax sànq maanaam pour faire bonne figure non nous ne cherchons pas à acquérir l'arme nucléaire nous ne cherchons pas à acquérir l'arme li ngay wax nii su doon dugg ci nopp ñi ngi koy wax ak dugg na ci ñoom depuis 1980 yaa ngi koy wax faale wuñ la ci depuis 90 yaa ngi koy wax faale wuñ la depuis l'an 2000 yaa ngi koy wax faale wuñ la mais changer le discours seen président bi barki démb semaine passée mu taxaw ci Nations Unies l'Iran ne cherche pas à avoir l'arme nucléaire et ne cherchera jamais à acquérir l'arme nucléaire parce que c'est interdit dans notre religion sa ban religion moo la ko tere ngeen yaakaaroon ne yonentu yàlla Muhammad su doon dund jamono ji du am arme nucléaire du am ay avion ak ay missile dafay toog di téye jaase xaar ñu ñëw faagaagal ko ñàkk fayda gu toll noonu soo ko dee boo moytu safara nga jëm sax directement lu tax yàlla waxoon ci alxuraan wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna bu leen yokkat daf cee bokk nga xam li lay war a mën a may doole te doo ko def toog ba sa noonu am doole ci sa kaw bu leen yokkat yàlla wax la ko nga taxaw di yooy di yokkat naan sama diine daf ma koo tere ñi ngay waxat dañoo gëm sa diine mu ngi mel ni tey ji benn ceddo bu ñëw taxaw di saaga sa yenentu nga naan ko non man sama diine daf maa tere ma saaga la parce que doomi aad ñàkk fayda dafa bëri ay façon ngay saaga sama yonent su ma la mënta saaga danaa woo ñoom malaado ñi mën a kaaf keef yaa xaw ma lan ñoom ñi ñëw wala à la limite bu dee modérateur la ma buddi la ko doo ko fi saaga nii la ñuy waxee. So revenons sur la géopolitique donc actuellement lii kii mooy acteur bi nga xamante ne moo gën a incompréhensible ci équation bi gën cee ñàkk fayda te gën cee nekk en danger parce que xam na ni moom mooy cible bi gën a mag actuellement Iran mooy cible bi gën a mag bu ñëpp dëgmal siñ ko seen bëñ ñii ñi ngi koy teg ay sanctions pour jéng ko moom jéng na boppam ci tere boppam ay mbir ñii ñi ngi das seeni arme pour utali ko maanaam tey jii Amérique ñu ngi yóbbu ay avion ravitailleurs ci Moyen-Orient bi yu ñuy jëlee Angleterre ak Allemagne ñu ngi yóbbu ay système de défense antiaérienne yokku nañ 4 systèmes THAAD actuellement semaine passée et tout cela présage que une attaque est imminente contre Iran. ñaareelu acteur bi mooy les arabes maanaam lan ngay wax ci arab yi yaa xii lan nga ciy wax tout le monde xam na leen ak seen vrai visage ay yàlla rek donc déclin de l'empire américain actuellement Donald Trump comme ni Emmanuel Todd doon wax naan Donald Trump son rôle est de gérer le déclin de l'empire américain man dama jàpp ne Donald Trump actuellement il est en train de précipiter même le déclin
parce que yow su dee da ngaa ñëw nga ne da ngaa bëgg prix Nobel de la paix yow yaa ko wax mais li nga def lépp bi nga ñëwee léegi ay guerre nga créé ak ay guerre yooyu encouragé donc États-Unis fi mu toll nii réew yi nga xamante ne nekkoon na nga ak ñoom ci jàmm sax yaa ngi commencé brouillé wu ak ñoom lu mel ni Inde nan da nga koy imposer ay sanctions secondaires tu as jeté l'Inde actuellement dans les bras de la Chine nga ñëw déclencher benn guerre économique ak moom ak avec des tarifs douaniers Chine moom tamit résister kan moom mujj lâcher du lest États-Unis mooy dellu ginnaaw say dëkkandoo ay Canada ay Mexique ak ay Panama ku nekk nga ñëw menacé Groenland nga ñëw menacé Venezuela nga ñëw menacé donc tu te fais détester toi-même tu crées toi-même tes ennemis so ce déclin là Emmanuel Todd waxoon na ko mu ne la seule chose qui peut sauver le monde c'est c'est le déclin wala c'est l'affaiblissement de l'empire et de la puissance américaine aw kama qaal dama def riwaaya bil maanaam mais li mu waxoon ci maanaam daal mooy li mën a sauver àdduna bi mooy jeexu doole Amérique moom rek moo mën a sauver àdduna parce que tant que Amérique bii mu ngi am doole les cinglés du sous-sol duñ bàyyi àdduna bi nekk ci jàmm ñi George Bush père doon woowee les cinglés du sous-sol duñ bàyyi àdduna bi nekk ci jàmm fi mu toll nii ñu ngi wax ay waxu jox Ukraine ay missile kii Tomahawk yow yaa waxoon da ngaa bëgg a jeexal guerre bi en 2 jours yow yaa waxoon da ngaa bëgg a jeexal guerre bi en 6 mois bi nga ñëwee ba léegi tu fais 9 mois au pouvoir yaa ngi continuer di jox Ukraine ay données satellitaires pour muy cibler ay cibles ci biir Russie réew ay missile ba pare jox ko ay données satellitaires pour mu cibler États-Unis imaginez loolu imaginez Russie jox Canada wala Mexique ay missile wala Cuba ay missile ba pare jox ko ay données satellitaires ak ay renseignements pour mu cibler ci biir États-Unis mais États-Unis ils ne font que ça les Occidentaux les Européens ne font que ça parce que missiles yi dal biir Russie yëpp c'est des missiles occidentaux ay HIMARS la avec des missiles ATACMS ak ay missiles kii Storm Shadow ak Scalp c'est des missiles français et britanniques maanaam tous les missiles en tout cas qui sont à la portée du territoire russe c'est des missiles occidentaux de fabrication occidentale et données satellitaires yi leen di jox ciblage yi ay données de satellites occidentaux la kon su Poutine waxee tey que ne c'est l'Occident qui est en guerre contre la Russie mais il n'a pas tort donc front yi ñu nekk di créer ni ñoom xamuñ ne daf leen di gën a affaiblir yéen ñi nekk France xam ngeen actuellement France problème bi ñu am depuis kañ la ñu nommé France Sébastien Lecornu premier ministre ba léegi mënta am gouvernement il va faire bientôt 1 mois bi ñu ko nommé ak léegi mënta am gouvernement ba léegi premier ministre bi ñu wàccee nii muy François Bayrou xawma bokk na ci li tax ñu wàccee ko il était incapable d'avoir un budget maanaam voter budget bi c'est tout un problème donc ñu ngi gën a affaiblir seen bopp de plus en plus te bàyyiwuñu ko xel danañ dem ba dañuy dugal seen bopp ci li joueur d'échecs yi di tuddee zugzwang maanaam stratégie boo xamante ne bépp coup bu ñu def dafay gën a affaiblir daf leen di gën a désavantager en fait dafay gën a affaiblir seen position stratégique quel que soit le coup bon si ça continue comme ça l'Allemagne et la France ak Angleterre ñu ngi laver seen bopp ci atrocité yi ñu def dans l'histoire en laissant Netanyahu faire du n'importe quoi ba nga xamante ne tey bu ñuy tudd le mal personnifié tout le monde pense en Netanyahu au lieu de Hitler maanaam danañ dem li ñu bëgg mooy dem ba Netanyahu jël place Hitler ci hiérarchie bi en fait dem ba Israël jël place Allemagne hitlérienne ci hiérarchie bi ba nga xamante ne tey ji quand on dit le pays le plus détesté au monde dootul nekkati Allemagne hitlérienne mais dafay nekk Israël donc benn genre piège la boo xamante ne ñoom dugal nañ ci Netanyahu li
sa meilleur ami mooy koo xamante ne il sait souvent te dire non tu fais une bêtise koo xamante ne soo nekkee ci erreur mu téye sa loxo ne la yaa ngi ci erreur kooku mooy sa xarit mais en laissant Netanyahu faire tout ce qu'il fait là non seulement du leen arranger ñoom parce que dafay wan àdduna bi yëpp seen hypocrisie ak seen double standard ak seen 2 poids 2 mesures day tax dootuñu amati benn crédibilité bu ñuy wax ëllëg kenn di leen déglu te ça commence déjà maanaam dëkk yi leen doon xaw a weeg tuuti sax buñ demee ba tey jii France ñu koy dégager partout ci Afrique Burkina Faso dégager nañ ko Sénégal dégager nañ ko militairement seen base militaire yeeg nangam ak nangam maanaam il perd du pied partout il perd du pied partout et kon du leen arranger ci loolu danañ dem ba légitimité bi ñu amoon pour wax pour jouer le rôle des médiateurs dootuñ ko amati mais Israël itam dana dem ba victimisation maanaam statut de victime bi mu amoon ba nga xam ne ku wax ñu fàttali la seen mémoire ci wàllu guerre deuxième guerre beeg lañ defoon dootuñ ko amati parce que les gens vont dire que yéen ce que vous avez subi dans l'histoire vous avez fait subir aux Palestiniens pire que ça donc vous n'avez plus rien à dire voilà et man je pense que xëy na ça serait un peu cynique ci benn analyste bu waxee ne xëy na lii di xew ni am na côté bu mu baaxee dëgg la kenn du wax ne am na lu baax ci souffrance su doomi aadama mais ci image yu le diable personnifié pour son image danañ dem ba lii daf koy démasquer en fait parce que suñu bàyyi woon Israël mu continuer am image yu victime boobu noonu rek ba lu wax ñu naan non Israël lañ tooñ ndeysaan antisémite yi konoon ñu bari danañ trompé wu ci qui est le diable qui est le mal mais fii ñu toll nii amatul ñaari nit ñuy werante allahuma illaa bu dee kenn ki yàlla dafa kaste xolam ak xelam kuy werante ne le mal personnifié c'est Israël et Occident voilà jouant ci algorithme yi jouant ci réseaux sociaux yi ba nga xamante ne tey dem na ba sooy wax ci yenn réseau yi mots yi ngay wax sax tu es obligé calibrer ko parce que soo ko deful ñu censurer sa vidéo wala ñu censurer sa publication maanaam da ngay bind benn post léegi ci Twitter boo ci dugalee yenn mots yi il suffit nga tudd benn réew wala nga tudd benn dëkk rek ñu censurer sa post bi shadowban ko et ñooñu après ñoom ñooy ñëw di la wax démocratie liberté d'expression di la jox des cours des leçons de morale voilà allez-y bu fekkee am na ku bëgg a jël kàddu gi daa mel ni li ma wax gudd na. macha allah Seydou Cheikh Baye kàddu yi waaw bisimilah yëpp bisimilah ubbi nga sa micro ñëwal. waaw man de xam naa damay remercier xam naa bëgguma yàq débat bi fi mu nekk am na solo lool doon booy yéeg sax pour dugal entre parenthèses mais dootuma yàq waxtaan bi xam naa ne dañuy booy yéeg sax pour dugal entre parenthèses mais dootuma yàq waxtaan bi xam naa ne dañuy ñoom ñoo problème sax ay Ukraine parce que le petit Macron là au lieu que mu occupé sur le problème des Français moom mu nga ci mbedd mi ci àll bi di taxawaal lu nit ñi liggéey mu jël ko jox Ukraine waaw daa mel ni mooy président Ukraine fu mu toll nii comme ni nga wax Cheikh Baye gis nga suñu ministre bi ñu fal nii ba tey mënagul am consensus si ministre yi mu war a fal amagu leen donc du coup il est obligé de piocher partout parce que il n'a pas la majorité à l'Assemblée donc comme amul majorité amul droit fal gouvernement nu mu ko neexee il est obligé de négocier pour des postes ministériels et tout donc ba tey nag am na si loo xam ne d'accord guñ ci ça fait di nga ko waxee noonu demee ça fait 1 mois ba ñu daanelee vote de confiance bi ñu defoon si Bayrou ba tey amaguñu gouvernement waxoon na ne du génn feek 1er octobre beeg yooyu gis nga tey le 3 ba tey ñu ngi wër te gars yi sax ñu ngi wax peut-être mu reconditionné la maanaam la même équipe bi jàlloon ak Bayrou donc daanaka sot sec def la woon problème yi am ne bokk na si taxoon Bayrou waxoon day supprimer 2 jours fériés yi am si dëkk bi ndax nee na la France on est au bord de la faillite fa lañ jëm buñ continuer nii parce que fa lañ jëm parce que waa ji production liggéeyuñ parce que li si ëpp si Afrique perte na ko li nga ko waxee noonu la demee
ñaareel bi mooy dafa engagé wu avec l'Union européenne des actions yoo xam ne France attanatu ko fu mu toll nii Bayrou waxoon na ko nee na chaque jour je sais plus phrase bi mu waxoon ne chaque jour conférence de presse bi defoon waxoon na chaque jour la France emprunte près de 5 000 milliards ou dans le mois je sais pas quoi lu mu ko wax comme ni mu ko waxee donc da ngay gis ni dafa bëgg gars yi supprimer ay jours ba pare gars yi yokk seen temps de liggéey donc pour mu ne fay bor yi parce que fu mu toll bu ñu ko deful dootu ñu mën a fay bor yi donc yëf yi c'est tey man damaa jàpp ne damay laaj ndax aussi question may posé mooy ndax xam naa ne Ukraine moom bu Poutine jëloon décision dëgg mu jeex day jeex waaye ndax Poutine daa bëgg a traîner guerre bi pour sonal européens yi wala ndax armes yi mu yor waxuma sax ay Ukraine waaye Europe gi xaaj gi mun na koo effacer waaye ñaan yàlla bu am bu yàlla bu mu fekk man sa Sénégal ma toog bon loolu stratégie la yow noo ko gisee ndax loolu stratégie la wala Poutine wala daa am lu muy ragal je sais pas c'était juste une question et tout mais comme ni nga ko waxee l'Occident c'est l'Israël c'est Occident maanaam am du 1 ak 2 benn dëkk képp la li may wax chaque jour ma ne Amérique mooy Israël mooy Amérique waaw Poutine man moom Trump daf ma décevoir ndax premier mandat am li mu wone ak team posé dama doon wax ne kii la moom xanaa yàllaa ko yónni ndekete sa waay xaw ma daa am luñ téye ci moom xaw ma daa am luñ ko wan xaw ma dañ koo liggéey wala dañ koo kulune keneen a ñëw loolu tam lu mat a bàyyi xel la waaye ndax li mu waxoon lépp bu ñëwee da koy defu si dara qu'est-ce qui bloque aussi ça c'est une autre question maa ngi tudd bu baax si kàddu yi. li stratégie la pour affaiblir l'Occident tout entier parce que bu fekkee ci seen wàllu armes yi la gis nga fi mu toll nii ils sont en train de piocher les fins fonds des caisses ba ci seen stock stratégique yi ñu amoon ñu ngi koy loxati fi mu toll nii ak seen problème économique yeeg yooyu et financier te xëy na bu guerre économique yeeg yooyu et financier te xëy na bu guerre boo xamante ne dafay durer quelques jours wala quelques semaines après mu arrêté xëy na ça allait faire un choc psychologique militaire et stratégique mais dana fekk Occident am na ay atouts yu bari yu ñu dese mais plus que bon lii nag analyse kese la mën nañu def le contraire aussi plus que bëgg na fissure bi ci seen société yi fissure économique am politique division ci opinion publique beeg yooyu noonu yëpp am donc il fallait faire durer le conflit pour attirer wala aspirer les occidentaux à ce qu'ils se noient de plus en plus ñu gën a lap ci biir géej gi di gën a dugal seen bopp voilà c'est-à-dire bu doon commencement bi daf koo def ci ñaari fan ñett xëy na seen tànk yi kese moom mooy tooy waaye plus que muy durer affaire bi seen tànk yi dugg seen oom yi dugg seen ndigg li dugg seen dënd bi dugg dem ba nag ñoom ñëpp boo leen doo kii donc il fait durer le plaisir peut-être loolu la je sais pas peut-être aussi il avait trop confiance aux occidentaux maanaam une confiance mal placée ndax dans les premiers jours de la guerre demoon na ba aux alentours de Kiev et occidentaux yi oote négociation Istanbul bi ñu demee France ak Allemagne ñoo ko demandé à ce que mu retire ses troupes aux alentours de Kiev pour teggi pression militaire bi sur la capitale en guise de bonne volonté et en revanche et autres Poutine xawma par naïveté xawma par stratégie il a accepté cela bi mu ko accepté ba retiré ay troupes ci semaine bi la Boris Johnson débarqué Kiev ñëw ne Zelensky tu déchires ce papier là et on va te soutenir jusque nécessaire on va continuer la guerre on ne négocie pas ndeke kon ñoom la ñu bëggoon rek mooy pression militaire bi nekkoon sur la capitale ukrainienne ba naan Kiev dina daanoog Zelensky daw naag yooyu pression boobu na teggee ko donc peut-être il a trop fait confiance aux gens
abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur